waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy juróom ñeen fukkeelu bind bi ak juróom mooy numéro 95 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam tey bind bi ñuy jël beneen jéego la boo xam ne ki bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala daf ci góorgóorlu moo di doon koo xam ne da ngay baale doon koo xam ne da ngay jéggale nit ñi buñ la tooñee nga baal leen buñ jalgatee sa àq jël sa àq nga bañ a fayonte waaye ngay baale nga xam ne da ngay fexe ba jikko baale nekk ci yow kay baale nag kooko xalaatul nag di tooñ wala bu tooñee it du nuur ca tooñ ga waaye day gaaw dellu gannaaw dem ca kam tooñ ne ko baal ma ñaare kay faral di tooñ moom boo ko dee seet jikko baale du nekk ci moom boo ko tooñee moom day fayu ba muy tuur sax te mu fayu ba tegal la ca dafa am jikko yoo xam ne ñooy ànd bu ñëwee rek day indaale yu muy indaale am yu muy dàq jikkoob tooñ foo ko fekk day ànd ak jikkoob bañ a baale ak tooñkat ku soxar lay faral di doon boo ko xasee tooñ du la baal waaye ki nga xam ne du tooñkat li ci gën a bari day doon ab baalekat waaye nag am na ñoo xam ne duñu tooñ waaye boo leen tooñee duñ la baal baale moomu nag dafa doon jikko bu yàlla bëgg yàlla ci boppam moom noonu la mel moom day baale da koo bëgg sax moo tax da koy def bu baax moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha bam laaje yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tasee guddig laylatul qadar ran lay wax yonent bi dana ko del wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla di yow da nga mën a baale ab baalekat nga mooy da ngay jéggale te da nga bëgg baale it ak jéggale da nga ko bëgg lool kon nag baal ma jéggal ma suñ borom bi ne nabbi ibaadi anni anal ghafurur rahim xabaaral sama jaam yi ni leen man day maay kiy jéggale allahu akbar
xabaar leen ko loolu wax leen ko ba ñëpp xam ko ne man maay kii jéggale waaye maay kii yërëme ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ne borom bi day wax ne yërmandeem moom jiitu na am meram maanaam suñ borom bi yërmandeem jiitu na meram kon am yërmandeem moo gën a yomb am meram dafa doon buur boo xam ne loo ko mën a tooñ lu tooñ nga rëy noo mën a mel loo mën a def moom leen rek lay xaar ci yow mooy nga jéggulu ko mooy nga dellu gannaaw mooy nga tuub mu daal lay jéggal xool leen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ne borom bi day wax ne yow doomu aadama say bàkkaar bu bari woon ba àgg ci niiri asamaan yii nga daal di may jéggulu danaa la jéggal lépp te duma ca faale dara lépp laay baale xafartu laka wala ubali lépp laa lay jéggal te duma ca bàyyi dara moo tax ñaata yoon la nit def ci bàkkaar loo xam ne kenn xamul nu mu toll jeexal ak dundam yépp ci ay bàkkaar jékki-jékki rek xalaat ne moom kat mi ngi tooñ boroomam mu daal di jàpp ba seel julli ñaar rakaa ne borom bi tuub naa jéggal ma samay bàkkaar borom bi ne ko jéggal naa la lépp demal allahu akbar moo tax mu ne qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwa alghafuru rahim yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen tooñ seen bopp bu leen naagu mbukk ci yërmande yàlla dafay jéggale mbooleem bàkkaar yi yàlla day mooy kiy jéggale te mooy kiy yërëme mbokk yi xool leen terme boobu yàlla utilisé foofu xoolal aaya boobu ñépp la woo kii ne ko man de ab bandi laa mu ne ko ci nga ñëwal kii ne raykatu nit laa mu ne ko ñëwal kii ne ko njaalookat laa mu ne ko ñëwal kii ne ko naankatu sàngara laa mu ne ko ñëwal kii ne ko man de damaa def loo xam ne kenn mësu koo def muy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi laa def mu ne ko ñëwal ci nga kii ne ko man sax dama doon bokkaale mu ne ko ñëwal kii ne ko man sax damaa demoon ba àgg ci saaga yàlla ak yonent bi mu ne ko ñëwal lu waay taxaw wax ne man def naa ko aaya baa ngi lay woo ñëwal laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla li nga def lu mu rëy sama yërmande ko ëpp ñëwal tuubal rek ma jéggal la ko inna allah yaghfiru dhunuba jami'an yàlla day jéggale mboolem bàkkaar yi kon kan moom mën a gën a bëgge baale ci borom bi tabaraka wa taala kenn moom borom bi moo gën a bëgg baale képp kuy baale moo tax xaafiru zanbi loolu la wax wa qaabili tawb xaafiru zanbi yàlla day jéggale bàkkaar yi moom daal li muy xaar rek mooy nga jéggulu li muy xaar nga tuub boo xasee jéggulu tuub la nga defoon moom xoolatul loolaay lan àgg na ci sax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne at-taa'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la nee na yow miy tuub ci bàkkaar kiy tuub ci bàkkaar moo ko amul bàkkaar yam maanaam yàlla da koy effacer ba mel ne musta def bàkkaar loolu noonu yàlla mel nag muy melokaan woowu muy bëgg jéggale yàlla def ci bëggeb jaamam bu dee ne da koo gis ci moom yàlla bu gisee jaam bi nekk ko xam ne nit ñi dañ koy tooñ mu wëlbatiku mën a fayu du fayu mu wëlbatiku mënoon leen a bàyyi bañ dem yowmal xiyaama ñu mbugal leen ci mu lànk ne déedéet sama moroomam jaamama tooñ lii sama àq la maa ko moom jéggal naa ko ci xol bu sedd guy du ma ci topp dara yàlla bu ko ca dara topp yàlla bu ko ca yàlla topp yàlla na ko yàlla jéggal loolu dafay bégloo borom bi tabaraka wa taala ki nga xam ne dafay def loolu kooku
loolu mën na ko yóbbee mu dem ba borom bi tabaraka wa taala xaritoog moom. moo tax gis nga suñ borom bi tabaraka wa taala ci alquranul karim bi muy tagg jaamam yi nga xam ne ay melokaan yam gën a bëgg lay tudd ci ñoom da cee bokk wal aafina anin naas mu ne ak ñi nga xam ne dañuy baal nit ñi daal ne wallahu yuhibbul muhsinin yàlla di dafay bëgg ñi rafetal te baale ci rafetal googu la bokk moo ci jiitu sax nee na yàlla da leen di bëgg. feneen fa mu ne wal yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum di ni ñuy jéggale tey baale xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen. gis nga kon dafa teg njéggalam ci yow ngay jéggale boo jéggalee rek moom mu daal lay jéggal. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay xadis ne man laa yarxami nnaas laa yarxamhu llah wa man laa yaxfir laa yuxfar la nee na ku dul yërëm nit ñi yàlla du la yërëm ku dul jéggale yàlla du la jéggal. kon yàlla ni ngay jëflanteeg nit ñi lay jëflanteeg yow bu dee ne da nga nekk nit ku soxar ci kaw nit ñi koo mën a tooñ ko koo mën a jalgate ak xam da ngay fekk ku néew doole doo ko dimbali nga xam ne daal xol bu soxar nga yor boo moytul nag loolu ngay am ca yàlla. koo xam ne du jéggale bu moytul bu demee àllaaxira du fekk mukk am jéggal. waaye ki nga xam ne nag day jéggale kooku moom suñ borom bi tabaraka wa taala daf koy jéggal ndax nit ki ni ngay jëflanteeg nit ñi noonu la ñuy jëflanteeg yow. moo tax ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne arrahimuuna yarhamuhum arrahman irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama nee na ñi yërëme yàlla da leen di yërëm kon nag yërëm leen ñi ci kaw suuf ki ci asamaan si daal leen yërëm muy borom bi tabaraka wa taala te jéggale ci yërmande la dugg. ki nga xam ne dafay jéggale la tax mu jéggale mooy dafa yërëm. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Amr ibn al-As moo ko solo mu ne irhamu turhamu yërëme leen ñu yërëm leen maanaam bu ngeen yërëmee nit ñi rek yàlla yërëm leen. waghfiru yughfar lakum jéggale leen ñu jéggal leen. kon boo dee yow da ngay nekk koo xam ne da ngay baale di jéggale ak yi nga xam ne nit ñi dañ la ko ameel nga di ko jéggale loolu yàlla yow daf lay jéggal. ñaareel ba mooy baale gi ngay baale yàlla daf la ciy dolli teraanga daf la ciy teddal yëkkati ci sa garaat. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ma naqasa maalu abdin min sadaqatin wala zulima abdun mazlamatun sabara alayha illa zaadahu llahu izzan fa'fu yu'izkumullah fa'fu yu'izkumullah. mu ne alal sarxe wàññiwu ko maanaam loo gën a sarxe yàlla gën a barkeel sa alal. nee na amul benn jaam boo xam ne dañ koo tooñ ak tooñ mu muñ ko lu dul ne yàlla dana ko dolli teraanga. kon nag dee leen jéggale yàlla di leen teral di leen teddal. kon jéggale ndeke day dolli nit ki teraanga fa borom bi tabaraka wa taala. jéggal gi nag bul ko yamale rek sax ci ñiy dund waaye tey ñi ko gën a aajowoo sax mooy ñi faatu parce que kiy dund ak séegul ca mbugal ma mën naa am mi ngi ci jàmmam boo ko jéggalul mën naa am sax mu gis mbugal mi léegi waaye mën naa am it mu xaar ba dugg bàmmeelam door cay jot. waaye ki faatu moom ba nekk ci bàmmeelam te fekk tooñoon na la boo demee tooñ googu noonu fi mu ne nii boo demee tàmbali naa dund mbugal ma. tey ñu bari ci bàmmeel yi ñu di leen mbugal dara yóbbewu leen ko lu dul ay tooñ yuñ tooñoon seeni moroom te baalaguñ leen ko. bu ko defee yow ndax mbugal mooma yow dana la jariñ dara déedéet ndax buñ ko teggi woon dalay wàññi dara déedéet te boo baalee yàlla baal la te moo ne moom ma ñuy mbugal de
ngir tooñ gum la tooñoon boo demee mi ngi ci coono boo xam ne tey nga teggil ko ko kooku dindil nga ko njàqare loo xam ne dindil nga ko coono boo xam ne kenn xamul nu mu demee xoole nit ku ñuy lakk ci sawara lakk te sawara woowa na mettee nga xam ne moo gën a metti suñ bii ñaata yoon ah te fekk yow la tooñ nga ne kii de baal naa ko yàlla daal koy teggil loola allahu akbar sowe nga nit tey ñaata ñoo nekk ci bàmmeel yi di dund yu metti xeetu mbugal yoo xam ne kenn mus koo gis te dara waralu leen ko ludul kuñ tooñoon moo xam dañ koo jëwoon moo xam dañoo lekkoon alalam moo xam dañ ko saagawoon moo xam tooñ daal leen ko yóbbi kon mbokk mi jaayanteel ak yàlla fi nga taxaw ne borom bi tabaaraka wa taala képp koo xam ne mas na maa tooñ muy dund mu faatu jéggal naa xoolal ñaata bàkkaar nga teggil nit waaye ñaata coono nga teggil nit waa ndax da nga def lool ba pare yow yàlla du la jéggal ndax da nga mel noonu ba pare ëllëg yàlla bàyyi nit di la jàppe ak tooñ ba yàlla di la ci mbugal te fekk yow nga doon jéggale déedéet borom bi du la seetaan kon deel doon kuy jéggale rikk waay jéggalal ñi faatu moom balaa dara xew neel képp ku faatu te yoreel ma benn àq ma xam ko xam ma ko jéggal naa ko waaye te nga cee boole ñiy dund sax ndax yàlla gën laa mën a jéggal subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي